amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. roi des arènes Modou Lo daal dinay may lu toll ci ñaar fukki junni ak benn téléphone XR ak benn rek fas ki di Ameth Ndiaye nag nekk xale boobee nga xam ni kon moo yore woon mbaam li te mu bokkoon ca course boobee nag te mbaam li bañoon a dem moo waral kon coow li am boobook léegi ba mu wax ni kon mbaamam bilee dafa bañ a dem ba ñu rek daal di ko ci laaj fi mu nekk ni sax li nu mel daal di nay wër réseaux sociaux yi moom Ameth Ndiaye nag mu mel ni ginnaaw bi mu waxee kon mbaam bi Modou Lo la ko tuddee mu mel ni kon nag Modou Lo daal dina ko cay dimbali ginnaaw la mu yëkkati jox ko loole nag nekk lu am solo loo xam ne ñu bare ñu ngi koy rafetlu di ko jaarale ci réseaux sociaux yi ginnaaw mbiru Ameth Ndiaye mi nga xam ni kon wër na réseaux sociaux yi ba ñu gis ni kon bàyyi ma bi nga xam ne bëgg na ko te nag buy wax ak moom du dégg du gis ndax nañu leen bindee ndax noone la nag kon yàlla bindee yile di ay bàyyi ma ñu nekk ak ñoom di dund ak ñoom ginnaaw gi nag Ameth Ndiaye wane ni kon moomee mbaamam bi nga xam ni la mu ca bëggoon amu ca waaye mu mel ni leneen la ko daal di jural nag ginnaaw kon tey ji li ko Modou Lo may waaye itam rek siiw bi nga xam ne am na ko jaarale ko ci réseaux sociaux yi. ba tey ci xibaar yi mbokk yi ñu daal di wax jëm ci salon Sweet Beauté mi nga xam ni moo fi indoon kon coow li fi amoon ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñu nag ubbi waat na ay buntam bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di Les Échos mi ñu xamal nag bile xibaar ak yenn ci taskatu xibaar ya fa demoon di wax ni kon ma nga foofee ca Ngor la nekkee ca rek booru aéroport militaire Léopold Sédar Senghor jamono jooje nga xam ni kon salon de massage la woon suñu naataango yi mi ñu xamal ni kon mbir mi soppi nañu ko def ko rek ab boutique cosmétique maanaam di jaay ay produits cosmétiques lañu ko def journal bi di ñu xamal ni Ndeye Khady Ndiaye moom mi nga xam ni moo ko jiite woon kon moom mi nga xam ni yoon tegoon na ko gët ci mbir mi lépp ñu jàppoon ni wàllu politique la ñu ni kon rek bile magasin daal dina koy soppi kon def ko rek ab boutique boo xam ni day jaay ay produits de beauté nag mu mel ni sax nag li nu mel daal lañu fa daal di gis ginnaaw li nga xam ni rek appartement la bu mu loué ci rek étage bi mu ko def ak immeuble ba nga xam ni fa la nekkee bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ni suñu naataango yi di Les Échos fësal nañu ko. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bët yi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar